لا إله إلا الله لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Serigne Abdoulaye Diallo yaay jëwriñ ñu jotaay bi dafa am sa ñaari kilifa yoo xam ne Serigne bi da leen a yóbbu Serigne Assane Fall Fadilou Serigne Cheikh Soda Fadilou ndaje bi ñuy def ca kër Serigne Touba Serigne Bassirou daa ñaanal ne dafa toog Serigne Fadilou yéen dafa daw mu teewe jotaay ko daw yu teewe jotaay boobee Serigne bi yebal leen nag mais juróom-ñeenti waxtu la jógoon fii mu nii dañuy bagaat waaye àggaguñu yoon bi daa xat mais daa xat lool kon nag kàddu yooyu ci sa loxo lañ koy teg kàddu yi sëriñ bi jot bi muy kàddu yi jot di jot kàddu yi gërëm mais yi ñuy jot rek la mais yu ne sëriñ bi di jot rek la waaye li mu doon ci bés bi moo sëriñ bi loolu rek la doon ci kàddu yi da koy jottali waaye kàddu yi borom bés bi la di joxe baatu di sàttale ko sunu borom ci bés bi ngeen defe ko ni mu ko bëggee woon la dalal Serigne Fallou ca njëlbéen la mooy soññu murid yi woote yeesal moom itam loolu mooy jot yi ba tey jii kenn du protesté mais dañ koy jot rek kon nag yow it ci toog bi seen Fallou Fall nee na mu ngi joxe ay jant mu ngi joxe ay dërëm gannaaw am loo mu bàyyi koo ci kilifaam nag mu bàyyi koo ci kilifaam yëpp xam ngeen ne taxawaay bés bii nee na ci sëñ bi amee muy di ak jant ci biir xolam moo du ko wax ci yàlla mi ñam ki mu koy wax waaye itam lu mu wax rek jëm na jàpp xolam li yéen a sëriñ bi toll ci mu lay jox ci jant yi nga xam ne loolu dal na ci boppam li muy jot ci laa tamit loolu rek la ci nekk te mu ngi sant ci taxawaay bi taxawaay bi nga xam ne mosul am mais xanaa rek ku ne xam na ni taxawaay bu ne am na ci waaye ci taxawaay nag murid yi moom bu leen rek la du lees la du lees moo la mosul am wala seet na kuy ci taxawaay des bi waaye li ko dal nag moo dal képp ku soñoon des bi ku ne xam na ni taxawaay bu ne jaar na fi ñu defale ko si kii li mu ko def waaye ci taxawaay nag moom ren jii rek la ko sax doo mën a xam ren kenn la gën a rafet mu dugg ci yàlla yi
lan joxe lan jàppoon ci xolam ni moom laa bëgg a defal sëriñ bi foog na li mu joxe lool waaye nag yéene la te yéene moom buñ ko tàmbalee suñu borom moo koy àggale boppam moo koy àggale boromam te yéen ñii tàmbali ngeen seen yéen te kenn ku ne ci yéen la mu jàppoon ci xolam ñu naan la xaj bi su ngeen ko wax ji rek mooy wax ji kaddu yu jàpp la ak kaddu yu wér jàpp yi dafa ñeel jàpp dafa ñeel lépp waaye nag sëñ bi laa bokk wala tudd suñu yàlla ci di soxna boobu nag bu Mbàkke moom seen soxna yi bu Mbàkke ñu naan ko soxna boobu Baye Fall mooy jawriñu kër gi nangu na ko itam dafa am jëf ci mu doxale woon ci sëriñ bi dafa am yitte ci mu doxale woon sëriñ bi waaye dellu si nag ak jàmm nag moo tax dañ bàyyi tamit seet yi ak yeneen yi ci soxna boobu nag bu Mbàkke ginnaaw suñu borom ak baaxe muy sunu kër ñu sant Mbàkke te mel ni moom bari na waaye kenn ku nekk ak la la suñu borom fekk moom day jëlu kër sëriñ moo demit sax loolu ci sëriñ moo demit rek bu ñëwee ci na fii soxna moom Mbàkke war naa gis jàmmam wala mu gis jàmmam war naa gis jàmmam wala mu gis jàmmam loolu képp ku yaakaar ne sëriñ moo demit sax war na la boo ko xamee ak boo ko xamul kon sëriñ baa ngi koy jot ay jot ba mel ni rek ànd ko njaboot yëpp nag taxawaayu ko ci muy def te ne ko ko fawru sëñ baa ngi naan bu sa tànk yàlla dolli bu gën a bii suñu borom dolli bu gën a bii ak mu yem ci sam ak mën a kii agale yéeneem ñu lay ji mu yéene yàlla na ko xagal dana jëy wajuram mu tedd wax dana jëy sëriñ Fallilu kon sëriñ Ablaye Fall noonu si joxe woon rek kaddu yi ñu teg sa loxo ñaanu moo baaxoo loolu soo gisee bu leen ko fee moom sëriñ Fallilu nii ñu waral ñu tudd sa tur moo waral ñu def loolu yi loolu yëpp baaxoo képp ku njëkk a mel ku ne ñu ci dal la kon nag sëriñ baa ngi jot ci jàpp yi te di ko matal ci fépp nag di ko matal ci ñëpp di ko matal ci ñëpp di ñaan suñu borom yàlla na ngeen ko yegg a taxawee te at mu nekk na leen teral li ngeen weesu li nga am na ñoo xam ne ñaan yi sëriñ bi ñaan bu ko ñaanee bu ñu baaloo tàmbali nañ bés bu bëri ba rek fekk bés bu ne dañ fekk loo xam ne dañu naan magal Tuuba ko moom bos nag man nga weesu loolu mais bos man nga weesu loolu man nga fekk tàmbale waaye mënu ko weesu loolu sëriñ bi dafa ma sëriñ bu nekk na sama doomu weesu na ko ko léegi moom daanaka bëri di ñoom seen saa su ne na seen waxtu seen saa si bëri bi su ne na waxtu ba mu weesu léegi de doole ca dajeeg léegi rek kenn ku ne ak moom la ba ne xam toog wala bu ne fekk na leen ci ndox yu sedd yi café yi ndox yi ñu suukar
jëfati sëñ bi day di nekk ci biir xolam day jëm ak ay jërëm ñu jëm ci ñoom bi lépp nag jox ko jaw la nekk waaye ci mu doon wax la itam te ko doy la rek waaye xam na ni ku wax la mënu ko waaye ak coon nag man la weesu xam na mu bëgg te ku defal sëñ bi ak bëggam ku nekk na nga bëgg sunu borom moo la koy defal defal ngeen sëñ bi ak bëggam na ko bëggee woon yéen tam sa borom moo leen defal seen bëgg ñu ngeen ko bëggee rek di leen ko daaw ak leen jëf ju ne jëf nañ ko ngir jëm ci kaw muy sëriñ bi waaye jëf ju ne nag lu gàtt gàtt rek teg nañ ci jërëjëf sëriñ bi te jërëjëf ak bopp moo tax ñuy jëf kon dama ni kàddu dem nag waaye suñu fàtt dana incha allah bi sëñ Ablaye Fall Ndao loolu ci kàddu yi la bokk ak bi leen jaajëfal nag ci nga dem si ndaw kàddu yi ngay waxandoo ci ak koo day day sax ay waxam am na ñoo xam ne ci jotaay bi li ngeen waxoon si ndaw mooy defaraat sëriñ bi defaraat na sëriñ bi garab bi soxla yi nekk ngeen tàmbali woon ko bu yàgg nag te weeru koy waat ba tey am na yoo xam ne nag bañ tàmbalee liggéey bi ba tey génnuñu liggéey bi du ñu wuti dara génnuñu fenn am na ñoo xam ne itam bañ tàmbalee liggéey bi ba tey ñoo ngi toog ci liggéey ñoo ngi toog ci liggéey ñoo leen gën ndax waxtu wu ne ñoo ngi fàggu luñ jëmale ci liggéey bi ñoo ngi si Ablaye Fall ndax sori nañu waaye jege nañ leen ndax ñoo yéen ñoo kan yéen di toog ak dama leen kan jàppal sëriñ bi liggéey bi ak seen borom murid yi ñu sori te lu ñu far jox leen ñoo fi yéen ak yéen a ñu toogal ne bu ñu fen xam nga leen yow yaa ñoom yéen a ko doon borom waaye ñi nga xam ne itam lu ñu am joxe ñu fekk leen ci seen aboo faas bayilu yow mi ñu tan daf la nga jëwriñ bi xam nga lii ma wax nangul ngeen ma ko itam sori dana jege lool waaye jege dana sori lool am nañu wet Tuubaa yi te léegi lii ngay waxoon di ko defal sëriñ bi dootuñu ci dara waaye bu dee nag dana andi rek ba doon di ko sëriñ bi bëgg ngeen ko di ko yéen ku def dana am ku deful dana am ndax kat bari na ñoo xam ne bu ñëwee ñu ngi fekk léegi teemal bi bu fekkee jokkoo ci ñoom rus nañ leen ndax gis nañ lu leen rusloo seen bu toll nii ñu sembal ko sa sëriñ ci biir këram boo sotti te doonoo ci dara neew ma gàcce da nga xamul gàcce waaye gàcce tollewul noonu kon léegi bii dañoo bëggoon ñun ñu ko tàmbali woon ñu toll suñu jom nag parce que yéen jaayee doon nag ñu ko xamee nag ndax malaaka duñ ko àggale jinne duñ ko àggale ñun rek ñoo ko àggale kon nag ko nag jom nag seet loo xam ne bu ko defee léegi nga àgg mais wax loolu rek laa mën nag waaye ñu ma àggale li ci def si Ablaye àggale na li ci def léegi bii nekk na
moom sa kàddu gi daal di def bu baax ci la Cheikh Moussa Fall ci Cheikh Fall bi ñu ko daan andi yéen ci Cheikh Fall Cheikh Moussa ne lan joxoon lan ko joxolaat kon Serigne Moussa Fall Serigne Cheikh Fall ko ji tàmbali la rek Cheikh Baye Fall dara Cheikh Moussa ne lan joxoon am na ñoo xam ne jox nañu ko téeméeri yoon ñu ko mu defal ko gënal bàyyi ma Fall ñaari nit ñi waaw bàyyi ma Fall ñaari nit ñi nu ko ko sëñ Mourou Fall da soo ko defee ay ñaari nit ñi sëriñ bi nee na ku nekk def waaye bu nekk yàlla ko man bu ñu doon sëriñ bu doon bu nekk lii sëriñ Moustapha wax yàlla ko man ci ma sëriñ bu doon Fall bu nekk li sëriñ bi wax yàlla ko man ci ma sëriñ bu doon Fall ah yow mii bu nga xam ne moom la ngeen bu yegg mooy Cheikh Fallou nee nañu Cheikh Fallou nee na ñu yaakaar ni lii muy wax am na lii la moom suñu Fallou nee na ci suñu Fallou doon léegi ñëpp doon si yëpp ay xaaral la wala ñu doon dund ko nee na li tax ñu def ko fii moom ay kii faa nee na ñu loolu sëriñ Ba gis la Babacar Mbow ñaari nit ñi Serigne Mourou Fall mu Serigne Moustapha Niang mu Serigne Moustapha ñaari nit ñi lii fanweer la waaye bu ko wax xam nga ni ñoom da ko yéene ci ay rek waaye moom su ko maam Cheikh Fall mu Serigne Moustapha Niang Serigne Mourou Ndiaye fan yi Serigne Gora Tall mu bàyyi Cheikh Tall
yaa ngi ñëw mag xam ne de. kon nag mbokk yi jërë ngeen jëf kàddu yi ngeen doon dégg nag ak baat bi ngeen di wàccoon lépp kàddu si dafa bëri Fall yaa ngi ñëw si dafa Moustapha waaye nee dafa ne ko fa ñu def sax li doon laaj bi ñu doon gën a baax ñu war koo mottali mii naa def ak fan yu te nag yaa ngi yéewe baax te maa ngi mel ne ni mu war a mel waaye ñi nga jaay ko waat si am Moustapha man bu ñi nga jaay ko waat million ak fan la waaw million ak fan la waaw 1 million 150 mille génn na tey ci mbaar bi ni maa ngi leen projet bi mu ngi gouvernement bi ñu nekkoon te noo ko tey waaw ñaar junni yi daal di réew seen biir ñu ne jéem kon ñu ne moo nekk foofu ak junni lépp daa ko def fànn ñu ngeen waaye léegi dañ bàyyi ko waaw sëñ Moustapha nee na lii mu bëgg a wax ñu ko tuub ba dañu ko ni bu ñu yéene ci laa ma dem ne bëgg na wax ñu doon wax naa dajale na sa nangam bu man sëñ Moustapha si la nee ni ñii ñoom ñu woon nee na gàcce du ko def ñoom man tamit su fekkee xam naa jot nee na gàcce laa bokk bu ñu jël loolu nee na ñu ngi daje ñu laajal sëñ Moussa Ibra yéen wut lu dul benn million nee ñu gën a raw te kenn ku nekk nga joxe yaa nga fukki yoon ci sa jiba te mën naa am kat nga wax balaa ko nekk te am
Moussa Fall fa ñëw sëriñ bi ne yéen ñi jëfandi Fall nee na bi ngeen woote seen raay mooy Seexu Xaadim nee na xool seen dugub ginnaaw wu si ba nëpp ko ngeen wuute ko nee laa wax ginnaaw ba ci gënee boo xam ne si moom sa dëkk bis bi bu ñëwatee nan ma ci sant yaa sunu borom nee na ñun nag bu si nalu nee na def na ginnaaw ba ci gënee nee na nit ñi kuy toog yéen seen ko seen bu yi ne nga ni si daaw si yàlla ay ko waxoon nee na agu ci kaw ba xam nga am ci kaw ba waaye ci koñ yi nag la tàmbali na ji nee na pour bu dugg ci biir nee na gis jëf ji dina xam ne yéen taxawu leen yéen ci li sëriñ ba ngeen def ko kon seen baa ngi ñaan suñu borom mu guddal suñuy fan bu baax doole suñu yaram te doole suñuy xéewal doole suñuy wërsëg ba ne suñu jëmm gi lépp ñu gën koo mën faaw di yàgg ko jëfe lool nee na sëñ bi daa faral seen dugub boo ci xam ne ngaa ñëw ngir siyaar bi Seex Mustafa sëñ bi nee na faral seen dugub yi yéen ne sëñ bi baax na woon ci barke seen Mustafa boo xam ni dañ laa yebaloon nee boo nee na sant ko kala yebaloon li sëñ bi nee na faral seen la ndax dañoo woo mën a ñëw li tax ñu leen woo mën a ñëw nee na def ngeen bopp ñu ko sëriñ bi bëgg woon yéen tamit nee na luy sëriñ bëgg rek yàlla leen ko sëriñ bi ba defal ci barke Seex Ibrahima Fall nee na daal la bëgg ko xamee dina mën a def li bëgg kon nee na luy sëriñ bëgg Seex Mustafa yàlla leen ko sëriñ bi ba defal bu baax dam yàgg lool ba leen yéen ci xol lépp li koy taxaw a fee mooy yàgg sa wér kon nag yàgg daal la ko gërëm dama ne seen bëgg lépp nag jërëjëf jëfal na delluwaat ci kër yi ak jàmm àgg ak jàmm nekk fa jàmm nag dana waajal nag bis bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci kanam muy gàmmu nañ ko waajal ndax mu gën a jege ci baatu ndigalam pour fi dee gàmmu benn baax nañ ko waajal baax bu siiree farata gàmmoon su fekkee ni soppiwul ko pour ko soppi itam nee na bu ndigal a jóg du jóg ko rek ndax ndigal rek moo si alal kon nee jërëjëf jëfal jërëjëf jëfal Fall nee na nag ñu ngi seet sa baax ñu bokk ci ak ñu ngi leen te kenn doon màgg te maanaam bu gën a nee na bu ci kenn doon màgg ginaar yi ak xar yi ak ay yi bëri nan moo des ko koo yi koo yi te dana ko seen koo yi nekk yi ñu yëg ci suñu fekkee ba gën a mën a jëkkee seen tubaab nee jërëjëf la baax nee na xolam seetlu bu baax Seex Mustafa nee na Seex Mustafa nee muy seen yoon yi Seex Mustafa Seex yéen ñi àndal moom nee yéen ñu yóbbu seen yoon yëpp bu baax a baax nee na gis na taxawaay yëpp gis nañu jëf ji mi ngi ñaan rek lépp lu mu yéene ci waajur mu baax ko mu mën ko te ànd ko yéen nag ak murid yëpp jërëjëf jërëjëf ni ñëpp daal seen loxo te wax amiin réew mi ak ñu réew dañ bokk ci réew bismillah bismillah allahumma amiin allahumma amiin maagal na maagal bu la sëriñ laa ngi yàlla bu ñu bokk ñu ñëw kër yëpp la laaj ñu naa yoo kenn ku nekk li mu ci def bu ñëwee yàlla doon sa affaire jëf ñu jaawaloo lu may def yàq moom la ilaha illallah la ilaha illallah